ñu ngi am mbégte comme ni ñu ko daan amee at mu jot kon suñu yàlla defee ñu dajewaat fi tey ñu sant yàlla mi nga xam te ni que ni moo defoon ba nu fekk woon daaw mu nuy tette ba nu fekk ren yàlla moomu ñu ngi koy ñaan mu tettewaat nañu ba ñu fekk waat déwén kenn bañ a manqué may ma rek ma nuyu di sargal ñi nga xam te ni tey jii ñoom la ñu toogal fii te ci gën a nekk ci kaw muy xalifatul muslimin Baye Abdoulaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg te wér yàlla may ko ay fan ay at yu gudd mu gunge nu ba ca kanam ndax soxla nañ ko lool ndax wéttal la ci nun lool. bu ñu jógee ci moom ñu ngi nuyu yët di sargal ay rakam su ma waxee ay rakam nag dañuy commencé ci ki nga xam ni tey jii moom la yàlla def mu topp ci moom muy Mouhamadul Muxtaar mu Seydina Mandione su ma jógee ci Mouhamadul Muxtaar danaa dugg ci Mouhamadul Bachir muy sunu xarit di sunu wëlëre ñu nga cee toppale aussi suma xarit suma confidence suma lépp muy Mouhamadul Amin ñu tudd ci Mamadou Lamine ku xam ko xam ni xew-xew bi lu ci ëpp moo koy taxawee ak ay rakam di ci topp ay rakam yëpp nag Mame Libaas mi nga xam te ni que ni yàlla daf nu boole maag moom à chaque fois que ñuy julli it noo koy bokk mu ci taxawaay bu am solo xam ngeen taxawaay mu aussi ci diine ji moom it jar naa gërëm bu baax ndax taxawaayam rafet na bu baax ci diine ji. Imam Makhtar aussi xam ngeen ko mooy l'imam des imams ndax mooy jiite fii ci jumaa ji moom it gis ngeen taxawaayam ci appel bi toujours yooru appel moom moo koy taxawee. di nuyu it sunu mag sunu xarit ki nga xam te ni que ni tey jii mu ŋànk appel bi mooy Seydina Laye le coordonnateur moom la yàlla dogal muy doxal mbir yi moom it kenn mun la sant sargal ko nuyoo te bàyyi ko kon moom it nu ngi koy sargal. nu ngi koy nuyu nu ngi koy encouragé aussi ci tâche bi nga xam te ni yenn na ko gaa metti na waaye nag ku jiitu faw nga xam te ni que ni loolu dana la daal moom it nu ngi koy sargal bu baax a baax di sargal sunu mag yi ñu rakk yëpp nag ñëpp ñi nga xam te ni que ni ñoo leen féete kaw wala ñu féete leen suuf ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen ziar di leen ndokkeel. mooy xam ngeen ko mooy l'organisation de l'appel. xam nga ni que ni organisation bu mel nii forcément dana am ay difficultés difficultés nag bëri na lool soo ko xoolee difficultés yi daaw waxoon naa ni que ni Yoff suñu ci jógul d'ici peu danañu am ay difficultés yoo xamante ni que ni duñu xam naka lañ koy résoudre ndax dëkk bi xat na nit ñi bari na yoon yi bariwul assainissement bi baaxul loolu yëpp bu boolewoo dafay nekk lu compliqué d'ici quelques années maa ngi fàttaliku daaw bi ñu jógee Cambérène bi xew-xew bi tasee ak Cambérène vers midi et demi am na ñoo xam te ni que ni ils ont rallié Yoff vers 14h 15h parce que mënuñu woon a jaar ci diggante bi kon amuñu fu oto fu nit jaar kon dafay baax suñuy dox ba ay jamono yu mel ni dab ñu il faut que l'État aussi jàppale ñu ci dimbali ñu ci ba nga xam te ni que dinañu mën a résoudre ce problème ndax gis ngeen yoon amul fenn d'ailleurs c'est un problème de sécurité publique parce que même les autorités de l'État xam nañu ni que ni lii c'est un problème ba ren il semblerait que même les macarons ñu daan joxe pour l'accès ci biir Yoff dañ ko supprimer parce que xam nañu ni que ni nit ñi bëriwaay boo xam te ni que ni oto yi mënuñu toog xajal ak oto yi kon loolu xam nga ni kon ça devient un problème très sérieux sànq aussi bi ngeen di ñëw certainement wala ñu fi ñëw di démb wala barka démb gis ngeen ndox mi ni muy toroo ci biir Yoff parce que y a un problème sérieux d'assainissement loolu voilà 15-20 ans mu ngi koy wax pour que l'État jël ci ay dispositions mais ba léegi
ndox maa ngi tuuru ci biir Yoff te loolu du rek moment appel c'est en longueur d'année bés bu ne soo toogee benn fan ñaari fan ndox mi su ngeen xoolee fii léegi ci sama ginnaaw kër ndox maa ngi foofu su ngeen taxawoon ci biir boobu ndox maa ngi foofu dégg nañ ko mais loolu dañu koy dindi rek pour peut-être 1 heure de temps 2 heures de temps mais vous imaginez su nit ñi ñëwee flux boobu ak li ñuy indiwàlle yëpp xam nga ne loolu canaux yi mënuñ ko téye même bu ñu mënul téye Yoff estimement bu nit ñi ñëwee naka lañ leen di téye donc c'est un problème sérieux qu'il faut prendre vraiment au sérieux et là vraiment damay jëlale sax interpeller un ministre ou quelqu'un damay interpeller le président de la République di ko wax ni ko ni ay la yéwén bëgg nañu loolu mu jëlal ñu ci saafara parce que ay at a ngi ni ñu ngi koy wax ay at a ngi ni ñu ngi koy junj ay at a ngi ni ñu ngi koy bind mais ba léegi amul saafara kon loolu dama koy ñaan yàlla nag mi nga xam te ni que ni moo dogal mu faluwaat ndax yàlla mooy dogal ndax yàlla nee na maay def lu ma neex maay fal ku ma neex maay fol it ku ma neex saa yu ma neexee ma dugal kii saa yu ma neexee ma génn kii kon yàlla moom moo def tey yàlla mu def ko mu falu kon nag fal googu dañ koy ñaan li des ci palam mu dimbali ñu ba loolu su fi jógee dañu naan lii moo ko fi defoon yàqu